Mbaye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur wala jàkkaarloo ak Niang Ballo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Thiatou Pouyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye wala jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matérielu sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. xam ngeen ne ñama defee mais ñamaan moom jëfewul. ñoom Mor ay ñoom Babacar. waaw gars yi waaw. ñoom Ousseyn. ñoom Ousseyn. Baye Diir xam nañu ne ñam moo jafe. mais ñamaan moom jëfewul. ay doxaankat la. waaw. ok ñama jafe mais ñamaat jëfewul Sa Thiès. waaw. Zarko cagaam la. lan. ñamoon ndox da koy ñamaat maa ko wax. yow li nga xam ñeme nga cee dellu. dama ne Sa Thiès Zarko cagaam la. ñamoon ndox da koy ñamaat incha allah. digal yow da nga sañ wax yow. non parce que damaa wax dëgg. la mooy dëgg bi Sénégal la. ku am osé wax la neex ñu osé wax lu ñu neex. waaye. incha allah. Zarko mi ngeen daanoon màgg na de Sa Thiès tamit màgg nañ ci diggante bi. non Zarko màggee na Sa Thiès màgg na ndax Zarko mën na mag Sa Thiès fuuf ñu naan ay Zarko màgg na Zarko fu ma xanaa daa màgget. waaw. expérience bi boobu da doon fubal nawetaan. non loolu Sa Thiès kenn du ko jàngal ñuy bëree parce que doomu mbër la. Balla Gaye magam loolu la doy na palmarès ba Balla Gaye sama mag moom nag mooy choisir bis bi mooy àddinaam. moom laa koy wax bis bi mooy sa àddina Sa Thiès. lu tax mooy àddina. mooy sa àddinaam mooy moo koy tax mu dugg si cour de grand ba yooyu ñoom Modou Lo moo koy tax a delluwaat suuf moom nag mooy choisir bu dee daa bëgg 100 millions day daan bu dee dafa bëgg a dellu si 20 millions yeeg yooyu na daanu moo tax ñu koy ñaar yàlla suuraal ko may ko ndam. mais kàddu googu ngeen di génnee di ko argumenté nekkul du ko indil pression. non du pression parce que mënoo daan nit ay at bàyyi ko fi mu doxaat ba dab la kon xam nga ne sa dox yeex na xam nga dëgg neexul xam Sénégal bëgguñ koy wax dëgg xam nga Sadio laa fa mais dëgg bi baa ko ñemee wax. mooy combat bi mooy addinaam. Sa Thiès waaw na ñaan yàlla mu suturaal ko may ko ndam yàlla na ko yàlla may ndam. ban Sa Thiès lañ mën a xaar dimanche. non Sa Thiès moom koo xam ko ne moom mu am ak muy ñàkk fulla ak fayda lay wane si géew xaarul benn mbër nu ngi sowut ak benn mbër day ñëw def li mu war a def lu mu am jël ndax moom ndam kenn mooy ko sa bopp ñu xamuñ fu ndam nekk dañoo saw te defar njott rek mais ndam yàlla moo koy maye. mais ndigal waaw dañoo gis Sa Thiès beneen façon Sa Thiès combat bi dafa mel ne daf ko jëlee ak péréction. non combat bi nag moo gën a légère ni mu ko jëlee parce que man sax ma ko wax su ma nee sama contact mooy àddunaam ba pare. waaw mooy àddinaam waaw légère mooy que ni moom dafa bàyyi lu bëri xam nga nit ñi dañu lay teg pression daa mel dañuy ànd ak yow bëgg la ba dañu lay yan àddina bi quoi
moo tax ñu mooy àdduna loolu nga koy xam téye ko mais doo ko bëre waale yàlla mooy may ndama mën na may ku nekk ndam waxuma loolu waxin la ko waa dégg na laaj mooy àdduna mooy su daanee Zarko forcément day bëre ak Modou Lo wala Tapha Tine mais pourquoi pas ñaanu wax yaa bu leen xëyee mënut a bëre ak ñooñu foofu mën a mooy àdduna te ñooñu mooy xaalis bi te ñun ñëpp xaalis lañu fi bàyyi moo tax ngeen téye seen micro yi kon actuellement nii Sa Thiès bu ma la déggee moo gën a soxla làmb ji kese moo ko war a gën a soxla parce que dafa jóge si defet daan nit mu taxawaat dëkk la su la daanee day may da ngaa dellu ginnaaw moom mu avancé kon du nangu loolu ñun bu arbitre soufflé sax Sa Thiès moo war a ji dañ koy duma dañ koy dox Sa Thiès du xaar Zarko ñaanuñ ko dara na ñëw isa bi lañ koy sant mu ñëw taxaw dëggal boppam Sa Thiès na def lépp incha allah loolu lu waral loolu dañuy di dara war non déewuñu dara dañoo entraîné di doomi mbër xam làmb xam ñëpp kuñ jàkkaarloo ma ñoo xam li nga fooree li nga mën a gis nañu fort bi si kaw Sa Thiès a ko moom waaw Sa Thiès làmb juum rek def juum mais lu juum mënu ko seko mu seetaan juum Zarko saw mbaam lay indi loolu est-ce que préparé ngeen na ndaale mbaam ay sawu mbaam ak sawu nag ak sawu nit na ndaale sawu moom sotti ko Sa Thiès yooyu ay détails la rek mais ni nga lamb ji nga ne mooy àdduna ki nga xamante ni mooy Sa Thiès parce que bii mooy defar lambam waaye bii tamit mooy yàq lambam psychologiquement ni nga xamante ni noonu la koy aborder est-ce que du jouer si li nga xam ne mooy jouru lamb ji non Sa Thiès professionnel bu toll ni moom ñun ñi tey ñu koy wax ñu dañuy jógee si ay defet war a bëre may bëre Zarko Baldé mooy sa combat àddina ma toog 4 ans bëre ma moom mu toog 9 ans daanuwul te ma ñëw jaay ko sama baxan daan ko loolu foofu la ñuy waxee quoi mais Sa Thiès mënut a def lu mu mënut mën def lu mu amul yàlla mooy may ndam li ko war lay def li mu liggéey su ko defee day am ndam te incha allah dina ko def Zarko du ko téye loolu la rek foofu la laay waxee quoi su ma la waxoon arbitre sifflé na Zarko Sa Thiès dox na si kawam dóor na ko Zarko kaaw na Zarko day kaaw soo nga Sa Thiès rëpp dugg si tànk yi daanu reporté ko combat waaye jeex na nga lamb jeex na Sa Thiès arbitre sifflé na mais nag dañoo sàcc sa moto duñu dañuy wax ci loolu sa moto bi ñu sàcc moto bi sàcc moto waaw sàcc nañ ko moto bi Abdoulaye Diouf dinaa ne moto bu bees tax alhamdulilah ñoom sàccuñ ko ay sàcc lañ nag mais sàccuñ ko ay sàcc lañ mais sàcc maa ngi leen di béy ñoom ñëpp gone yëpp ay pimpe gone yëpp ay sàcc pimpe ngi lay dégg de ginnaaw sàcc bi li pimpe wax dégg nga ko lu mu wax moom woote na ci appel bi dugg na ci émission lu mu wax yaa ko dégg ak non man xam nga non yow dugg nga ci appel bi dégg nga lu mu wax lu mu wax mu ne lu mu wax nee na Siteu bu jàppee Balla Gaye da koy dóor ba mu dee wax rek ngeen ci day duul saaga waaw moo pimpi day duul yow xanaa pimpi nga xam nga Siteu Fatou Waré mënul daan Balla Gaye Fatou Waré kii Fatou Waré mënul daan Balla Gaye Fatou Waré daa nekkoon suñu koñ amul yaram bip naa amee ma yaram ba léegi dafa réew yéen